dënd loo lekk xeeñ parfum taal cuuraay daal di jiw defar sa kanam foog jaar di nga takk lu rafet. Gis naa fi takkaay yoo xamante ni macha allah takkaay dafa bokk si jigéen, jigéen daa war di takku ba fees, ku xool rax loxo mu rafet, ku xool baatam mu fees. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam chérie. Bu soo na nga def. Maa ngi nii chérie Coco. Fañ sa nga de. Dégg nga lii yëpp ngeen jaay sama bagage. Waaye ni ngeen di jaayee hôtesse. Ñu jaay gars tey sax dañ ñoo fekk ñu forwaa sa parce que. Nga ne. Waaw. Ah. Alors wax ma tuuti si li ngay jaay parce que gis nañ fi yu rafet a rafet macha allah. Ñoo ngi nii dañuy jaay ay bijoux. Ñoo ngi nii dañuy jaay ay chatois. Dañuy jaay ay seen yu gàtt, dañuy jaay ay raadu kuy, dañuy jaay ay lam. Lépp daal loo xam ne nii jigéen bu ko takkee taaru ñun dañ koy jaay. Dañuy def jaaro jaaro baaraam filigraam luy taaral jigéen daal lañuy jaay gis nga ko nii yaa ngi koy gis lii daal lan yor moom macha allah. Macha allah jigéen la ñu am jom ñëw fii ku ne xam na ne stand foie dafa cher waaye jënd ngeen stand ñëw ngeen installé seen ay produit am jom. Waaw loolu moom dëgg la jënd nañ stand ñëw installé suñu produit yi di xaar yàlla. Xam nga jigéen tamit dara kiiwu ko lu dul liggéey liggéey rek moo ko ñor. Liggéey rek a wóor. Te liggéey rek a wóor te liggéey rek tamit lañ bëgg stand yi seer na. Waaye nag ñoo ngi fi daal di góorgóorlu. Ma ñëpp liggéey jamono liggéey lañ toll ak pat ak organisé. Waaw kay nga ni yaa ngi toog di xaar yàlla client yi ñu ngi ñëw. Waaw ndànk-ndànk foir bi moom ni client yi daan ñëwee ak léegi moom bokkul wax dëgg yàlla 2019 gisoon nañ ci suñu bopp. Waaye tey jii daal ñoo ngi toog daal di xaar yàlla. Ba tey. Loo yaakaar ne moo waral client yi ñëwul. Ah man nag dama yaakaar ni foir bi dafa siiwul. Loolu laa yaakaar parce que da ngay dem ci nit ne ko nit da lay laaj sax fi nga nekk sa place. dalay laaj ana diw ñu ne ko diw dafa dem foire mu ne ndax foire dafa am ma yaakaar ni promo bi moo doyul ma yaakaar ni promo bi moo doyul bëgg nañ daal gën a yaatal promo bëgg nañ ñu gën a yaatal promo bi bañ gis suñu bopp ci foire bi comme niñ ko daan gisee. Yéen à part foire fan lañ leen mën a fekk pour mën a jënd. Géejawaay lañ nekk mooy suñu base Géejawaay merci. Waaw waaw sama numéro téléphone 77 la 374 79 40 bu dee Tigo bi 76 480 40 50. sa bijou moom nuróon na ma qualité vraiment parce que rafet nañu daal lii daal ku ko takk. Sar la ñun Goldoy Sar rek la ñuy jaay suñu bijou lépp qualité la macha allah ñoo ngi ci kawam daal te bëgg nañ tamit jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg a jongama ñu ñëw seet siñu ndax xam nga ni tubaarka la ni ñu def nii sooful waa kay nañu ñu ñëw. Di jaay nga ne ma. Loolu laay def. Ndaje rek jàmm. foir bi xam naa ne balaa ma fiy jógee yàlla bu sama xaalis jeex li tamit ci affaire yu baax xool ma affaire de déco de maison ñoom vase ñoom salon table à manger. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Soo nga de. Merci beaucoup. Tur bi nan la. Tur bi Mame Diakha la. Man boutique la. Ñambour décor. Waaw. Affaire yu rafet a rafet macha allah ay vase ay table à manger ay jouet pour xale wax ñu tuuti si li ngeen di jaay. Xanaa yu baax rek lépp loo xam ne mi ngi bëggal xale ñuy wax rek parents yi ñu ñëw jëndal seen doom yi ci jouet yi. ndax am na façon jouet boo bëgg am na fi am nañ ay vase chambre à coucher am nañ ay console am nañ ay tableau macha allah. Am ngeen ay chambre à coucher yu disponible. Waaw yu disponible yu disponible dañ ko dafa xajul fii rek moo tax exposé wuñ ko fi am nañ tamit salon yoo xam ne ci réew mi lañ ko defaree. Alors yéen fan ngeen nekk fii. Waaw ñun am nañ place Padoua boo wàccee pont de l' émergence Ñambour décor am nañ place aussi parcelle Assini unité 10 en face Juma Serigne Cheikh bu Sëñ Saliou. Jox ñu sa numéro de téléphone pour ñi nga xam bëgg nañ la contacté après foire bi comme ça ñu mën la woo. Waaw suñu numéro de téléphone nag 77 la 532 68 94 562 55 81. Waaw. Ñaar yëpp am na WhatsApp. Ñaar yëpp am na WhatsApp ku bëgg a jokkoo ñun rek nga ñëw ñu defaral la ba mu baax. Merci merci beaucoup. Merci beaucoup merci bye. ne foire nag jëndkat yee tax ñuy wax visiteurs yi tax ñuy wax parce que ñoom bu ñu ñëwul ñi nga xam dañoo exposé franchement amul sens daal. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Merci na nga def. Maa ngi fii ça va. Tur bi nan la. Madame Fall la Lisa Malick Gueye. D'accord. Madame Fall ñu gis na nga ñëw tey foire lan moo la indi nga ñëw pour jënd lan. Dama ñëwoon tey ànd ak xale yi def visite pour mën a daal ñu xoolaale daal li fi am. Waaw jafaale visite daal xoolaale waaw c' est ça. Yow ban par exemple lan nga gis si par exemple ak foire yi daan am ak foire ren bi parce que dégg nañ jaaykat yi ñu ngi ñaxtu ñu nit ñi bëriwuñu par rapport ak foire yi daan am wala communication moo jaalul yow lan nga gisee foire ren.
non foire ren bi nak foire dak nako parce que yi passé mom wax deug yalla gis na ni mo dak ke bi ni mais ba tay tam yi ti tam neex na de seulement na nit ñi bari ñewuñu gisuma jaykat yu bari tam ñewuñu mais c'est bon da par ça mom ma sha Allah gis nga sa bop dal wa gis na sa bop dal wa yendal xalé ah xalé yi liñ bëgg rek ñom liñ bëgg rek wa merci beaucoup ok merci wa H24 merci beaucoup.